waaw mbokk yi ñoo ngi fii ci kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu nga xamante nii jëfam jëpp li mu koy def mooy di jëf lu baax gis nga ko mu ngi noonu waa amis ñëw nañu fii ci Tivaouane bu Seydi Hadji Malick tey nii la ñuy reeree kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou xoolal mu ngi noonu saxaar saa ngi noonu di xeeñ lu neex ñaa xariñ loo ngi noonu mbokk yi gis nga ko alxaaji mbégi def ak Mamdou TV taalibe Serigne Abdou baa ngi noonu lii la ñu defal ngir lan sagal ñi nga xamante ni ñooy taalibe Seydi Hadji Malick yi mbokk yi gis ngeen ko nii la ñuy gàmmoo ren ay waay jàmbaari Seydi Hadji Malick yi daal faaw ñu leen di wane donte la wane leen sax ñoom bëgguñu ko waaye ñun taalibe Mam Maodo yi dinañ leen wane ba ñu xam ni suñuy njàmbaar lii la ñu def xoolal ma lii boo ma saana def li nga xamante ni mooy gàmmu wala nga dem Ndakaaru ci restaurant yu mag yi ngay dégg mën a gis loolu waaye jàmbaar yi fakk tëdd jaa ngi noonu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine baa ngi noonu ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan lool Ndiaye te wér xoolal ma lii Abdoulaye Ndiaye Ngalgou lii la def lii pour nga lekk ko boo deful sa poste 300 000 wala 350 000 boo duggee ci restaurant yi dinañ la jàpp waa Abdoulaye Ndiaye Ngalgou indi lu fii ci awan indi lu fii xoolal fleur bi ay waa ji la fleur bi de France rek laa ko daan gis xoolal ma lii am na ci lekk yoo xam ne xaw ma nu mu tudd xanaa après amis wax nu mu tudd ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou wallahi gàmm nanu barke yonent bi li la sa turandoo ñaanaloon lépp Abdoulaye Serigne Abdoul Aziz Al Amine Abdoulaye Ndiaye Ngalgou yàlla nangu na ko yàlla gën a yokk lii nag boo ko xoolee mooy biographie Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ni Cheikh Seydil Hadji Malick ci def ci gàmm Tiwaawan Abdoulaye Ndiaye Ngalgou indi na lu ma indil Égypte xoolal ma lii yii Égypte rek laa ko doon gis xoolal bii xeetu baraada te li ma ci gën a neex nag mooy Papa Ndiaye grand frère am la ko tuddee xoolal ma yii xeeti tàndarma Abdoulaye Ndiaye Ngalgou indi lu ma indil lu daal di ne xoolal ma bolok bi waay laay bàyyi li ngay def xoolal yii dama ko daan gis ci ay ñoom Seyfu ibnu Ziyad laa ko daan gis ay waay xoolal ma lii waa lii moom lan la moom waa lii moom lan la mayonnaise bu verte dama nga doog Abdoulaye Ndiaye Ngalgou bàyyi li ngay def suuraayu lekk allahu akbar te li ma ci gën a neex mooy amul séddale yaay jël li la neex nga lekk ko lu la neex lekk ay waay Ndiaye amuñu fa fay barke alxuraan yàlla fay la ci barke yonent bilaay barke alxuraan lii buñ ko mësaan a lekk boo amul 250 000 doo ko lekk Ndakaar te restaurant yi amul lu ko fee nga yan lu restaurant yi Ndakaar yu indil lu ko Tiwaawan amalaaji mari bëgg na ci yow de amis a ngi nii day amis ak yow ba mu kontaan barke alxuraan xoolal saxaar bi waaye lii ba mu def cuuraay la amis bàyyi la ngay def Ngalgoo ngi noonu xoolal paaka yi xoolal fourchette yi xoolal lii daay du ngeen ma baal nag rang ngeen ñett nii taxaw nii ma jàkkaarlu ngeen amis de lii la grand dama baal taxaw na waaw amis de lii la def ay amis de toj na Tiwaawan waaye amis bàyyi la ngay def amis lii nga def jërëjëf man de fleur yi dafa seer sax xoolal yi te Abdoulaye Ndiaye Ngalgou barke alxuraan ku lay dara fekk ngay nelaw billahi yi baaxoon dem ba xaalis amagul de bi xaalis amee ñoo fi gën billahi barke alxuraan xaalis moom xawee yàggul ku xam Baye Ndiaye Ngalgou nga xam ne keroog bi Seydi Aboubacar si faatoo dafa làmb poosam jënd ci juróom-benn fukki junni ca jamono yooyu jox ko Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sall Maktoum ni ko maa ko def ci dëj bi te jamono yooyu juróom-benn fukki junni mooy juróom-benn fukki million waaye lu Baye Ndiaye defal tëdd ci sëñ Babacar ba rek keroog bi Serigne Abdoul Aziz Al Amine faatoo Abdoulaye Ndiaye Ngalgou doom ngi fay na ko barke yonent bi Ndiaye ñu ngi lay ñaanal yàlla bu la kenn ëppale ci Seydi Hadji Malick li nga def ci bisam bii mënoon naa tabax kër li nga def ci bisam bii xajoon na sa njaboot waaye nga jël lépp li ma ci gën a neex nag mooy amul VIP amul borom alal fii lay ndekkee amul borom alal fii lay reer fii ñëpp fi dugg waaw ki nga xamante ni dépense am 1000 francs la ak ki nga xam dépense am 500 000 la ñëpp fi lekk te da ngay ñëw service sa bopp Abdoulaye Ndiaye Ngalgou toj na gàmm am déet gumbaanta ñob la Ndiaye toj na ko tojati na ko barki Seydina wax wuutu na masalla jabootu kër Seydi Hadji Malick jëpp jàppale nu ñun ñii di ànd ak moom waaye nag du ñëwee waaye keneen Abdoulaye Ndiaye Ngalgou képp kuy ànd ak moom ren ba déwén te gisoo ci sa bopp bay boo nga seeti waat koy ànd jërëjëf mu ngi noonu mbokk yi dégg ngeen gumbaanta ñob la Ndiaye li mu wax waaye waa yaa ngi nii Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalifa général des Tidianes
moo waxoon ku am ngant na nga ñëw ku amul ngant na nga ñëw Abdoulaye Ndiangal bu dégg na woote bi waaye sànq bi ak ñi paree dama wax ne Abdoulaye Ndiangal bu jàng na xasida Seydi Hadji Malick bi ndax ñaari pala la def fay laa ak ceebu jaka ay waaye Abdoulaye Ndiangal bu bàyyi li ngay def mbaa njaay di dul ma summi ah Bouchra ngi noonu Bouchra ku mu Mansour tëral xilaafat Bouchra ku mu naka na topp fële moo yow xam nga ne yow ah ndeysaan Pape Malick ñëwal fii kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou yow la ñuy xaar ci gan bi ndeysaan yow la ñuy xaar kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou maag El Hadj Mbaye waaw yow la ñuy xaar ndeysaan xoola yi mbokk yi lii fii rek la am barke alxuraan sokola yi xoola Abdoulaye Ndiaye Ngalgou lañ ci bind ay waaj dañ ko personnalisé xaw ma nu koy waxee personnalisé xaw ma nu ko tuddee mu ngi noonu personnalisé Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci waaw Abdoulaye Ndiaye Ngalgou defal na nu ne defal na nu lu ne ba defal na ay sokola yoo xam ci waawoon la tudd xoola mu ngi nii ci waawoon bu Seydi Hadji Malick Ndiaye sagal nga nu yàlla na la yàlla sagal yii ngay gis nii nag boo ko dajee ay sokola yu saf sàppa ci ne te ci waawoon lañ ci bind ci turu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou c'est personnalisé voilà les tendres de Maroc wala daa mel ne bi fii est-ce que du Cheikh haute couture moo ko ñëw lii ngeen di gis nag du yëre pour pare dañ koy dagg di ko laal ndànk par ndànk mu saf sap ak sabeur waaw mu ngi noonu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou indi nañu Makka indi nañu Égypte indi nañu ay tailleur indi nañu personnalisé mu ngi nii barke alxuraan wàcc nga Njaay sa sëriñ bi bëgg na ci yow de yaa ko defal lu ko kenn mës a defal jëndal ko oto 0 kilomètre ba pare kenn gis ko ci réseaux sociaux yi di nga gudd fan di nga wér barke alxuraan di nga gudd fan di nga wér ah le grand communicateur le grand communicateur